bu leen fàtte abonné chaîne bii di Gueye Solution ngeen activé cloche notification yi pour vidéo bu di dugg ngeen njëkk see jot. Salam les gars, j'espère que vous allez bien. Gars, bienvenue sur cette nouvelle vidéo. Bala ngeen a la vidéo bu leen fàtte abonné wu bës cloche notification vidéo bi nu ngeen see jot. Yéen ñi nga xamante abonné wu ci chaîne bi yéen nga xam ne ay nouveau ngeen abonné wu te activer cloche bi pour vidéo mën dugg ngeen njëkk see jot. Voilà, mu def keleng Gueye Solution dugal na vidéo. Voilà guys yi ñuy aimer aussi di like te di partager vidéo yi aussi pour mën a yéeg si kaw. Voilà gars yi nag tey vidéo spéciale boo xam ne musuma kaa def maanaam thème bi musuma see ñëw waaye tey dama siy ñëw muy coach muy gars yi boo leen xoolee il football ma amee ba léegi benn coach booster moo fi baax benn yenn baax yi ba ñëpp di ko wër ba compte boo bëgg a jënd sax bu ko amul sax doo ko jënd muy Xabi Alonso yéen ñuy jouer contre rapide ça veut dire yéen ñuy jouer contre rapide laay wax. dañuy jouer contre rapide moo ëpp ci PS bi loolu moom j'en suis sûr et certain yéen ñuy jouer contre rapide moo ëpp bëri na nag ñuy jouer contre ballon long mais contre rapide moom moo fi ëpp moom. voilà sama genre gi ñëpp contre rapide la ñuy jouer benn booster lañ fi amoon muy Xabi Alonso gars yi Xabi Alonso moo fi baax coach bu ñu fi indiwaatoon baaxul léegi gars yi nag indil nañu coach double booster gars yi double booster je vous dis non xool leen double booster. gars yi double booster day yokk deux techniques lay yokk si ces joueurs yi deux la si yokk mais bu nekkee ni benn booster benn la yokk mooy Xabi Alonso moom benn la doon yokk mais double booster la ñu indil gars yi 1500 pièces lay jar ñu ngi nekk si pack bi pack Man United man jënd naa ko pare nag waroon naa def vidéo avant ma ka jënd mais jënd naa ko pare war na fay def gars yi 81 jours 81 jours gars yi et ñi nga xam ne doo leen jënd pièce sax mun ngeen see am 1500 pièces ñi nga xam doo leen jënd pièce sax mun ngeen see am 1500 pièces je préfère yéen ñi nga xam doo leen jënd pièce ngeen dajale 1500 pièces ñi jouer contre rapide nag je veux dire ñi jouer contre rapide laa wax ngeen dajale seen 1500 pièces jënd kii voilà joueur bi ñu leen intéressé nee na coach bi kese intéressé parce que coach bi contre rapide la aussi 88 contre rapide aussi daa am joueur yi muy yokk voilà gars yi xool leen coach bi 88 la contre rapide moom day yokk vitesse ak conscience offensive vitesse gars yi vitesse mooy njëkk vitesse joueur yi maam joueur yi vitesse la ñuy wër si ñoom vitesse moo ëpp solo si joueur yëpp muy défense muy milieu muy attaque bu dee défense la sa défenseur bu ñu ko rombee vitesse mooy tax mu joti jiwaat bal bi bu ñu rombee sa attaquant bu yoree bal bi vitesse mooy tax mu dem si kaay dugali kon vitesse dafa am njëriñ conscience offensive aussi moom pour attaquant yi la conscience offensive mooy maam comme genre finition rek comme genre c'est la même chose ndax défenseur yi du ñu am conscience offensive ñoom bu ñu jàkkaarloo camp mun ngaa dóor sax nii cadré ñoom ñu dóor ko ba bal fëlew ndax amuñ conscience offensive amuñ finition léegi ñi nga xam ne mooy attaquant yi nag coach bi nag dañ kaa defar pour attaquant yi parce que am na joueurs yoo xam day yokk seen notes yi ñëpp ay attaquant lañ ñi mu yokk seen notes yëpp ay attaquant lañ après naa leen citer quelques joueurs yoo xam day yokk seen notes yi coach bii nii coach bi loolu mooy rôle lii la contre rapide gars yi je vous conseille ngeen dem jënd ko yéen ñi nga xamante ne yéen ñi nga xam amoo leen woon Xabi Alonso daw leen ngeen jënd ko gaaw yéen ñi nga amoon sax Xabi Alonso daw leen ngeen jënd ko te coach bi moom baax na te joué naa ko aussi ma doon testé failles ndax mën nañ kaa indi nii mais day am mën naa am ay failles défensives man moom moo ko njëkkee gis ba ma gisee ñu defal ko conscience offensive vitesse damaa yaakaaroon day am faille défensive ndax attaque kese lañ ko defal day am faille défensive mais amul faille gars yi amul faille xanaa nga bañ a mën marqué mais amul faille gars yi coach bi baax na gars yi yéen ñi nga xamante ne nii contre rapide ngeen joué ngeen dem jëndi ko man moom laa def sama équipe les gars yi moom la yenn joueur lay yokk coach bi Eto'o lay yokk Eto'o 106 yéen a ngi gis Eto'o 106 la ko def 105 la Son bi da koy def 103 man maa ko entraîné wul 103 bi Son da koy def 103 animu sax kii da koy def kii nii animu kii waay Cantona da koy def 106 Cantona bi da koy def 106
man boosté wu ma Cantona moo tax dama ko boosté woon day àgg 106 boosté wu ma ko moo tax day yokk aussi Cristiano Ronaldo bu bees bii nga xam 104 la da koy def 105 da koy def 105 gars yi da koy def 105 Cristiano Ronaldo da koy def 105 des na yeneen joueur gars yi yu bëri ay attaquant yoo xamante ne day yokk seen note coach bi moo koy def day yokk seen note moom nag coach bi nag attaquant yi rek lay yokkul benn défenseur attaquant yi kese lay yokk sama Nedved bi 104 la avant ma ko boosté wu ma ko sax 104 la woon ba ma tegee Xabi Alonso mais dama dugal coach bi mu nekk 105 gars yi mu nekk 105 avant ma ko boosté sama kii nii Ismaïla bi nii avant ma ko boosté 105 la woon si Xabi Alonso 105 ma génn Xabi Alonso dugal kii mu dem 104 kon loolu may wan ne moom il se focalise sur les attaquants moom si attaquants yi rek lay kii la gën a def effet mais dama kaa mujjee boosté mu nekk 105 ak coach bi voilà gars yi kon nag coach baa ngi doon gars yi moo nekk coach Man U voilà Amorim je pense bien que Amorim la tudd moom la voilà guys dem leen ngeen jënd coach bi xam naa ne vidéo foofu la yem bu leen fàtte abonné wu bës ko la notification yi te ngeen partager vidéo yi gars yi pour vidéo yi di gën a mën a yegg si kaw jaa ngi jëf gars yi à très bientôt